Global International from Zigatown. Macky Sall de su ma séenee ci dialogue boobu xam naa Bob Marley la seen. xam nga Macky Sall dafa war a respecter nit ñi su bëggee ñu respecter ko c'est important. Macky Sall kenn la ci sénégalais yi ëpp fi njàng ëpp fi xam-xam ëpp fi juddu ëpp fi kenn la ci sénégalais yi. sénégalais yi par erreur d'ailleurs defe naa parce que bu extraordinaire parce que bëggoon nañu jële fi Ablaye Wade doyloon nañu rek sénégalais yi jël ko ci 14 millions de sénégalais ne ko jiital nañ la mais tekkiwul ni moo gën nit ñi su foogee ni moo ëpp nit ñi xel dafay nax boppam. Macky Sall benn du c'est pas un homme de dialogue dama bëgg loolu sénégalais yi xam ko parce que léeg-léeg nan la ñuy naxee sénégalais da ngay dégg ñu waaw kii de moom du nitu jàmm comme kay woote na ne dialogue nañu dem rek Macky Sall du nitu dialogue bi mu toogee ba léegi lan lañ ko ràññee utiliser l'état l'administration la justice les forces de l'ordre pour ku àndul ak moom rek mu dal sa kaw ñii tëj na leen ñii rajee na leen ñii génn leen Sénégal ñii réprimer leen ci mbedd mi loolu rek la xam benn. ñaareel bi bu defee ay tappaleem ba xam ni jàpp nañ ko mu nekk dos au mur mu ne dialogue moo fàttali leen histoire dialogue yi 2016 woote wu fi dialogue salle des banquets woo sëriñ si woo parti politique yi woo man bi ñu waxee laal ne dew ma fa ñu def 4 heures de temps foofu xam nga tax yéen a ngi koy fàttali ko mu toog Abdoulaye Daouda Diallo toog xaw ma kan ak kan ñu def seen cirque dialogue boobu fan la mujje mos nga dégg benn commission bu ñu woote wala benn rapport bu ñu ne dialogue bi la ñu toogaat mu jaxase élection législative yi mbuxum ko génn ci woote dialogue ñun opposition bi ngeen tuddee yéen journaliste opposition significative ñun ñëpp ñu ne demuñu ca parce que xam nañu day tappale mu am ci opposition bi ñu fa demoon ana ñu ñoom ñëpp gedd nañ ana PUR ana Aïda Mbodj ana Fada ana Aïssata Tall Sall ñi fa demoon ñëpp dem nañ ba gis ni waa ji da leen doon mbubboo parce que len na ko intéressé woon mooy parrainage mu génnaat ci loolu ne maa ngi woote dialogue ci pétrole li ma bëgg ci dialogue pétrole dama bëgg mu leer naññ ci bopp Sénégalais benn dafa am problème de forme man parti politique laa jiite régulièrement reconnu am sama récépissé boo ma buggee invité ci dialogue da nga may envoyé invitation mais du ci presse ay toog dégg ñu ne woote nañu dialogue peut-être ñi mu bëgg a dialogueel ñi mu ragalul ñi nga xam suñ demee dañ ko ne tu es le plus beau tu es le plus mince tu es le plus gentil ñooñu dina leen jox invitation mais ñun envoyé ñu invitation muy problème de forme toujours ba léegi ci problème de forme man soo bëggee dialoguer ak man da ngay def terme de référence dama sëñ bi dama bëgg ñu waxtaan li ma bëgg ñu waxtaan nag lii la ak lii la ak lii la bu ko defee man la lii de baax na waaye man it bëgg naa ñu yokk ci lii ak lii ak lii parce que man it am naa lu ma bëgg a dialoguer ci pétrole bi mais xëy mu ne day dialoguer ci la ñuy am ci pétrole bi naka lañ koy séddalee loolu tappale la xam nga ndax lan benn pétrole dafa am ñaar dafa am lu ñuy wax amont du pétrole ak aval du pétrole amont du pétrole mooy gis nañu pétrole ndax évaluer nañ ko li ñu évaluer ñaata la nu mu toll ndax joxe nañ ko kan lañ ko jox ak ci yan anam lañ ko joxee est-ce que respecté nañu code bi est-ce que sàmmante nañoo lii intérêt Sénégal balaa ngay xalaat intérêt keneen loolu mooy l'amont du pétrole amont du pétrole boobu nag moom Macky Sall ak ministre am ba fa newoon di Aly Ngouille Ndiaye te tey ñu jox ko intérieur ñu ànd ak rakkam di Aliou Sall ak ñeneen ñoo nga xam ne seeni complice lañu dañ cee def ay njombe yoo xam ne njombe yu ñu mënula bàyyi mu romb la man bind naa ci téere boo xam ne yéen ñëpp gis ngeen ko 242 pages mosoo dégg ko weddi wax naa lan la ci def moom Macky Sall lan la ci Aly Ngouille Ndiaye def lan la ci Franck Timis def lan la ci Aliou Sall def lan la ci Amadou Ba def ak keneen ak keneen ba pare proposer sax des mesures contre ñoom kon loolu lépp nga bëgg tey ñu teg ko fële nga jël suñu pétrole dem jël saay-saay bu mel ni Franck Timis dem jël Ovidiu Tendeur nga xam ne fi mu dëkk sax dañ ko faa condamné actuellement 12 ans de prison ngir corruption dem jël Edi Wang nga xam ne musul gas pétrole fenn nga jël suñu pétrole jox leen ko ñoom ñu wëlbatiku dem jaay ko xaalis bu dul jeex Cosmos ak BP am ci seeni milliards séddoo ko ak Aliou Sall peut-être dem seen yoon
ba pare ni loolu kenn dootu ci wax su bëggoon dialogue foofu la ñuy dooree su bëggoon dialogue balaa muy signer Total parce que français yi def nañ ko pression mu jël li ëpp ci suñu champ pétrolier dem jox ko Total ci condition xam ne baaxul ci Sénégal ndax pour la première fois ma gis ñu def ay tranches 50 000 barils 50 000 barils ba fii ñu toog ni tranche bi gën a kawe 30 000 barils la woon donc ay 10 000 barils lañ daan jël ay 12 000 barils nangam mu dem jël suñu 2017 bi la ko signé dem jël suñu pétrole jébbal ko Total ñëw toog su bëggoon dialogue foofu la ñuy commencé su bëggoon dialogue balaa muy dem di signé ak Mauritanie ne day jël suñu gaz xaaj ko moitié jox Mauritanie da doon woo nit ñi ne kaale ñu dialogue loolu lépp mu def ko fi ba pare woowul sëriñ si woowul parti politique woowul société civile woowul kenn ba sànq suñu pétrole mu doog a dellu si ne léegi kaale ñu dialogué ci la ñuy am as tuut ci pétrole bi naka lañ koy séddale xam nga loolu tappale la